laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu nag jaww si Mbarène Fall gépp ci turu sëñ Falil Fall jënd si Mbarène Fall ñaan suñu boom yàggal na ak dundam téeral na ko moo jaww si Mbarène Fall gépp ñu si jiitu rakkam yi baax yi mu bokk sëñ bi muy nuyu mbooleem jaww si Mbarène Fall gépp moom sëñ Falil di leen jox ay cant di leen jox ay ngërëm ci mboolem liggéey jàll yëpp te ngeen defee ko ni ko sëñ bëggee ba ci jiitu mooy bi nga xam ne ci la kàddoom jëmaat te bàyyi ko ci kilifaam waaye ci ngeen jóge woon ñëw ci liggéeyu koor gi joxe woon na ndigal cantu liggéey boobee ba ndaata woor ñu tawee ci liggéeyu koor ba mu joxe tam joxe na kaddu yu liggéeyu koor gi ci turu kilifaam yëpp muy liggéey ba xam moom daara ja na ko mën tudde mooy daara seetaan daal la woon yéen mu ngi toog daara ja ni ma tudd mooy këru seytaane woon këru seytaane mooy kër goo xam ne gépp kër goo xam ne lan fay def suñu borom santaane ko mbañam suñu borom ba jëne googu kër moom seytaane ko mooy kër googu nag daara seytaane rek la tuddoon ñu jox ko jiwoon Sëñ Tuubaa ne Seex mu doon taxa ñoo suñu borom yàggaloon dundam gi si lënu yaram bi mu tuddee ko nag daara Sëñ Tuubaa muy daara Sëñ Tuubaa moom liggéey ko mu sa rakk tuddee joxoon nag njaboot Sëriñ Fall gépp nag moo dem fukki benn kër yeeg benn yëpp bokk liggéey bi ku ne sa dal nga fa boo xam ne yaa ko ber ànd rek ñu xam yaay seen jëriñ ci seen bunt Sëriñ Fall ñaan yàlla na yàgg lool liggéey boobu nag du ko taxawaloon ngir liggéey bi nga xam ne moom ndigalu Sëriñ Tuubaa lu yàgg di liggéey koor gi waaye nag bi liggéey koor gi jàll nag booba te si maa ngi xool yéen si dafa ñaan seet na waxtu ci ma delloo ba mu woote nag jëm ci ngoon ci bisu diwéer bi wax nag ñu def bëgg ñu delluwaat ci liggéey ba nga xam ne liggéey koor gi taxawal ko te liggéey koor gi yàlla na bëggoon nag gaaw bi ñu séenu incha allah bi ñu delloo ko ci liggéey ba moo doon ñaar fukki juróom-ñaar ci weeru sawaal di ko weeru kore wi waaye nag di ñaar fukki juróom-ñett ci juróomeel weer ci weeru taal muy weeru me mun ñaan su boom yóbbu nu yaa jàmm si wàllu mu ñaan loolu yi ci muy soñ nag ci turu kilifaam yëpp nag waaye mu rawatina ñi nga xam nag seen dund ci kër Sëriñ Fall mooy Sëriñ Mbarène Fall di jël soññi bi ñu ko daan baaxoo wax rek yoo xam ne baax yi mu son boom ber nga xam ne rek la ko boom baaxee ak nu tali bi fa nag ñun mur yi mu ñaan suñu borom mu tëb nu kàttan yu sa dakk ba liggéey bi àgg jàmm ci ñu ko tàmbalee ñu fekk ko te defe ko ni ko suñ bëgg rek dara bañ na gàllankoor mu ci woon nag waa réew mi nekk waaye ma nekk nag góor jigéen mag ndaw ak waa bitim réew nag ñu fa ne góor ñaa jigéen ñi mag ak ndaw ña ku su yaakaar ne Sëriñ Fall suñu mën la ñuy woo moom suñ fëlu soppe yeeg xarit yeeg rawatina mu nag yow ñi sori man ni ko daa waxee rek ku ne su la neexee bis bu nga xëy si ndax liggéey bi moom da tax ka xëy fasee loxoom xëyul te amul gànt waaye kenn ci Allemagne soppane te bis bu xëyee faw mu seet loxo yi lu liggéey bi soxla la mu def ko ba mu defal ko kooku mel na bis mu xëy si te ñëpp ci mbir yi xam nañ liggéey bi nag li mu baaxoo ak li mu soxla woon nag bu dee li mu soxla wala loxo yi xamoon noo koy defee dakkal bëggu si rek mooy wutal jox ko xaalis moom
mën naa toog wañ, mën naa togg ndikki li, mën naa toog reer, mën naa jënd ciment, mën naa jënd ay weñ, mën naa tibb suuf, lépp daal la man. te am na ñu ne ca biti ca yore soo leen si bis bi nga cee dund rek def nañ ci liggéey bi ak ku nekk soo defee nag loolu nag mooy sori mën a fi jege lool. am na ñu ci biir dëkk bi te seen dara demul ci liggéey bi du seen jëm du seen jëf, loolu mooy jege lool te sori lool. ñu sax bu mu sund ci loolu rek moom suñ banque soññi ma ngi soññ bopp de soññ ñëpp nag mu fas ko yéene rek noonu rek moom lii moom bu suñu yoon ni ci ëllëg daal su suba moom suñu yoon ni ci ko def nekk du si yoon banque rek te jii dem wéy na suba ñëwul kon xëy ba tey jag rek waxee sa bis bu ñëw jag sa wax sa àdduna jëpp jag na kon ma ñaan ñëpp naag jaag jàmm di def ko suñu bëgg rek ñi ci bitim réew ñi ci biir réew mi la ñëpp di gàddu suñu fàllu googu yi dafa si ne woo joxe rek nga xëy seen faal mooy suñu mënoon faal léegi dafa di xool ma seet na bu yooyu ci ñii ànd ak moom jëfal suñu mënoon faal gi tax xëy bi bu xëyee gën a rafet bi xëyee gën a der rek doon na yaakaaram daan na xelam jërëjëf defati kàddu yi la si bëggoon rek kon ñëpp joti rek soññe baa nga wax yàlla ngi saam gannaaw seen dund yàlla ngeen wér yàlla na mucc yàlla na gën a jub day seen fëlin day seen musa day seen toosaan faal allahumma salli ala sayyidina wala muhammadin wa sallam tasliman La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.